asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen ziar donc gëjoon ngeen ñoo gis gëjoon ngeen ñoo dégg waaye dafa am ci lu ñu nekkoon loolu rek a tax waaye dara taxul mais tey dafa jot nag ñun ñii comme te yàlla dañoo jox suñu baat te ñuy wax nit ñi dañu dégg jot na nag ñu tam ñu wax suñu wàll ci Sénégal ak tolluwaayam. Ousmane Sonko ni ko goo président tu ne détiens pas encore le monopole du pouvoir Ousmane Sonko lan la. C'est quoi ton problème Ousmane Sonko yow sa mbir yëpp ñaar la sa adduna yëpp ñaar la sexe wala deret Ousmane Sonko la woon wane na suñuy jeune dañ leen a soxla du pour yow Ousmane Sonko ba ngay dem Sweet Beauté ba fay yëg say neex-neex fekkee wu ñu yëguñu ti nuñu Ousmane Sonko xeexoo courant gasoil bu yokku xeexoo courant bu yokku xeexoo ndox xeexoo tolluwaayu Sénégal Ousmane Sonko sa xeex yëpp sa wax yëpp mu ngi dugg ci li nga xamante ne moom mooy affaire de sexe sa yëfu privé yow Ousmane Sonko arrête kii tuuxa arrêté moom mooñu ñi nga àndal moomu ñu ku àndul ak yéen mooy ku bon ki ku àndul ak yéen mooy caga bi ku àndul ak yéen mooy góor jigéen bi Ousmane Sonko yow loo doon Ousmane Sonko biñ la xamee ba tey ci mbirum taat rek ngay wax maa ngi jéggalu biñ la xamee ba tey sa problème mu taat la Ousmane Sonko tey nga bëgg a taxaw naan ay Macky Sall damay rey maa mu rey ma Ousmane Sonko da nga ñemee wóolu sa bopp wóolu sa doole jarul ngay taxaw ci ay meeting di gàddu sa micro di wax jubalal directement au palais boo ko mënulee nga def buy gën a gàtt nga dem Mermoz fa Macky Sall dëkk nga jàmbarloo ak moom nga bàyyi suñu njaboot gi Ousmane Sonko deret bi jot a tuur rek dafa doy fii nga ñu tëggal ay casserole ñu am fii loo xamante ne kenn mënul wax ñaata moor 60 morts parce que 40 morts ak 20 morts muy 60 morts accident yi ni tulleeg Mali donte yàllaay rey waaye yow yaa ñu indil musiba ak balaa fii Ousmane Sonko loolu doyatul ku la gis ni ngay waxee xam ne dangaa xabtalu nga mel ni ku ñu xabtal nga mel ni ku ñu yàq amatoo leneen looy def lu naan da ngay woote Ousmane Sonko jarul woote jarul yëglu wóolu nga sa bopp wóolu nga ñi nga àndal wóolu nga rëbbi ne nekk sa ginnaaw Ousmane Sonko demal fëggi président Macky Sall sa pare ne ko koŋ-koŋ ne ko ubbil ñëwat buy sama bu fekkee góor nga may góor maa nga def pur luy gën a ndaw nga fekk ji ko ba Mermoz fee ne ko koŋ-koŋ ne ko Macky Sall mën naa nga ko génnal Ousmane Sonko arrête tu commences à nous les mettre tu ne détiens pas le monopole du pouvoir tu n'es rien tu ne représentes rien tu ne signifies rien du tout seulement un gigolo un góor jigéen bëgg a kanam bëgg a taat bëgg a góor bëgg a jigéen bëgg a góor di jaaxaan ak di juutal Ousmane Sonko tu commences à nous les mettre arrête ça suffit dafa doy